Je suis très contente. Et moi, donc, je suis tellement contente. Pareil, je te jure. C'est mon cousine là. C'est mon doomu tante. Elle vient de la Côte d'Ivoire. Ah bon? Le pays de Gabon. 225 toujours. Moi, j'adore. Et j'espère que tu vas nous en faire beaucoup en Gabon, Placani, tout. Kon yow sëy bi yàq Biddew rek la concerné ñun bokkuñu ci. déedéet yaay nekk lu loolu. Baas Biddew mi kay rax na ñàkk. déedéet yaay yaa ngi soo kenn du ko wax ni da ñàkk. waaye yow de da nga bëgg Biddew ba lu mu làng moom. non yaay yow kon ñàkk nga. déedéet. ndogu démb li gis ngeen ni mu demee dafa xam de léegi nag nañ def nañ daan def mu rafet ñun ñëpp nañ leen teel a préparé tey dem ndogoo ci kër Biddew. man duma dem man moom duma ca dem. Ta maman est la grande sœur ou la petite sœur de sa maman? C'est ma cousine, oui, on est pareil. De même père et de même mère. yaay. ma laaj duma xam. te man def naa sa xool def naa samay investigation tey Biddew xam nga lu mu def. tacos au poulet. te entrée la ko def. waaye kaay tacos au poulet boobu mën nañ la ko toggal fii tey nag bàyyi rek ñu toog. loolu ngeen décidé toog leen. nañ leen toog ñun ñëpp. mais en tout cas tacos au poulet bu Biddew moom bokkul ak bosu bokkul ak bos benn moom. waaw neexul ba neex. booba damaa tacos.